Cinquième combat de la soirée mi ngi noonu Delta ak Ouskara mooy fii bu Asegna noonu la fa demee Ouskara moo ñu wan ginnaaw Delta moo jàkkaarloog ñun noonu la fa demee combat bi dem na Delta face à Ouskara cinquième combat de la soirée aujourd'hui samedi 25 novembre 2023 ñu ngi à l'arène nationale le promoteur Ablaye Diakhaté à la tête de la structure Jeune production moo organisé Delta moo jàkkaarloog ñun Ouskara moo ñu wan ginnaaw noonu Delta face à Ouskara Delta face à Ouskara Delta face à Ouskara waaw Delta moo tent bopp bi noonu la fa demee Delta moo tent bopp bi Delta face à Ouskara ñu ngi lewtoo Delta door na waaye dalul Ouskara face à Delta noonu la fa demee ñu ngi lewtoo waaye dafa mel ni Delta dafa bëgg a dem waaye su demee lan la fay fekk parce que Ouskara dafa jóge ci défaite digganteem ak vite fait fils de Serigne Ndiaye moo ko fi mujjee daan c'était le 16 juillet 2023 journée Mor Diouf ci la bëre woon ñàkk mais Delta ci victoire la jógee Delta ci victoire la jógee waaw Delta yee Ouskara yee cinquième combat de la soirée jël na avertissement Ouskara Vieux Modou Lo jël na avertissement waaw Ouskara face à Delta attention Oussandi na Ouskara Delta Ouskara moo nekk ni Delta moo nekk na le noonu la fa demee Ouskara Delta gauche droite talonné attention Delta dafa bëgg a dem waaye su demee lan la fay fekki gauche droite talonné attention dooral ma door mu daanu xañ na ca waaw rofo am na Delta mi ngi ut ngemb en tout cas fi mu jàpp baaxul Ouskara fi mu jàpp baaxul voilà Delta mi ngi door waa mais ana Modou Anta sixième combat de la soirée ba léegi Modou Anta ñëwagul waa mais Boy Jaxaw Thiès la jógee waa mais noonu la fa demee mën naan tegtal la lamb lépp tegtal la ba léegi ak seegul sixième combat Modou Anta war a bëre grand combat bi ak seegul j'espère que jàmm moo ko téye Modou Anta pendant ce temps ñoo ngi ci sixième combat de la soirée Ouskara Vieux Modou Lo moo fi jàkkaarloog Delta gauche droite talonné waaw door jël
attention waaw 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 mais Delta da ko bëgg a imposer. mais Delta mi xeex na jàppul sëñ na. mais Delta da ko bëgg a imposer. te Ouskara mi attention Ouskara bandi la. bandi kéew la. mais est-ce que kii moo njëkk a daan Safara bu école Mor Fadam. Safara alliance Baye Diop. Ouskara mi moo ko njëkk a daan. premier combat am. Safara premier combat mi ngi bëri ak Thiatou Fora. non Thiatou Fora premier combat am la bëri ak Safara daan ko. Safara jóge ci bëri kii di Ouskara daan ko. kon Ouskara mi ndaanaan la. waaw da koo bëgg a imposer mais du yombee noonu. bu war a neex. journée bu war a neex. journée bu war a neex. waaw Alioune Seye numéro 2 face à Modanta waaw ñaari Baye Fall la ñu boole. ñaari Baye Fall la ñu boole. Alioune Seye numéro 2 Baye Fall la Modanta Baye Fall la. le derby Guédiawaye Thiès. le derby Thiès Dakar. waaw derby régional la. ah c'est la mi-temps c'est la mi-temps c'est la mi-temps c'est la mi-temps bëri nañ 5 minutes c'est la mi-temps. c'est la deuxième mi-temps. sixième combat de la soirée ñoo ngi ci deuxième mi-temps. ñoo ngi ci deuxième mi-temps. Ouskara face à Delta. Ouskara face à Delta. Ouskara face à Delta. Deuxième mi-temps. Ouskara face à Delta aujourd'hui samedi 25 novembre 2023 ñu ngi à l'arène nationale. Le promoteur Ablaye Diakhaté à la tête de la structure. CHAîNE production moo organisé. Ouskara face à Delta. combat waaw tactique la. tactiquement la. waaw attention Delta. attention ci suuf. Delta sóoraale ci suuf. Ouskara da koo bëgg a sàcc ci suuf. waaw Maire Gueye moo toog 16. Maire Gueye moom moo toogal 16 kii di Ouskara. waaye Delta ko ci kanam moo ko toogal 16. waaw Ouskara face à Delta. Ouskara face à Delta. sifflé waat na combat bi monsieur Sidy Ndour la monsieur l'arbitre. waaw rofo waat nañu. ay waay moo daan te ñëwagul de. moo daan te mi war a bëre grand combat bi ñëwagul. ah waay na teel a agsi waay. ki war a bëre grand combat bi. Alioune Seye 2 moo daan te mooy grand combat bi. ah loolu la ok mën naa am nag. noonu la fa demee. pour nga jàpp day jafe. ndeysaan. Ouskara face à Delta. Ouskara face à Delta. tegal na ko si daa bañ. nee na du toog ci siège bi. nee na du toog ci siège bi. nee na du toog ci siège bi. Ouskara du ko tegal siège waaye nee na du toog ci siège bi. da koo tegal siège waaye bañ na. nee na du toog ci siège bi waaw. da cee baax nag. boisson bi baax na ci. boisson bi baax na ci. ndeysaan da cee baax nag. c'est très bien ça. waaw waat na leen ci digg géew bi. avertissement pour Delta. waaw. égalité la bu jeexee dañ leen di may prolongation 5 minutes. waaw bu temps bi jeexee dañ leen di may prolongation 5 minutes. Ouskara 2 la am kon instant bi kee moo mëne. Delta moo am avantage kon. bu dee Delta benn avertissement la jël Ouskara am ñaar
avantage du Delta la mais da ciy baax nag caméraman booy caméra da ngay bàyyi xel ci li ngay filmé ay takk na ko de braqué na ko bañ na caxabal ba wow dan na ko Ouskara Ouskara dan na ko Ouskara dan na ko Vieux Modou Lo dan na ko jël ko ndeysaan na sorti Maire Gueye dem na jëli poulet wam Ouskara bëri na bëri bi dan na jëli bu rëy Ouskara dan na ko Vieux Modou Lo Ouskara bëri na bëri bi dan na Delta jëli bu rëy jëli bu leer jëli bu amul benn werante waaw waaw 5e combat de la soirée 5e vainqueur de la soirée Ouskara yëmbal asegna daan na kii di Delta école de l'État Ndiambour jëli bi rëy na jëli bi leer na jëli bi amul benn werante tey la samedi 25 novembre 2023